kay léegi nañ tontu question Babacar bi te tëj dafa laaj atteeb ku ñu raw ci wadifa ci tariqa atijaniya xanaa ku ñu raw si wadifa kay buñ koy wax wadifa mbooloo tax de waaye wadifa kenn nit amul raw liñ la rawee num mën a toll li ñu jàngale ci tariqa bi mu gën a wér te gën a wóor te gën a siiw mooy boo agsee ci mbooloo mi fa nga leen fekk dalal foofu Maodo nee na mën ngaa bañ a wax aoudu billahi min alcheytan arrajim mën ngaa bañ a wax bismillahi arrahmani rahim gars yi ñoo la yóbbuwaale géew xataa ca fatiha ja soo leen fekkoon ci pereb salaatu fatiha bu ñu tàmbali te àggagut sax par exemple yaa ngi leen fekk ci wal haadi àndal ak ñoom ci wal haadi per boobu nga ànd ak ñoom nag te fekkee woo tàmbaliment ba bu ko kontaale gi moo gën a wér waaye am na ci xalifa yi ci tariqa bi di dund ku nekk Nigéria ku ne per boobu boo ko kontaalee mu wér te lay na ko da ko lay ci nga fekk imam Kamara jàng fatiha ba rukon fatiha du ponk ci julli gi nga ànd ak moom ci rukon ba siggi raka bi da nga koy kontaale wala déet comme salatu fatiha bu ne ponk la ci wadifa benn bu nekk rek mais liñ mënta ràññale nag mooy fan la raka bi di façon waaye li gën a wóor nag mooy li siiw mooy nga bañ a kontaale per boobu buy jawhara la buy salatu fatiha waaye am na ku ne maanaam dama koy tudd rek pour boo déggee ku ko wax bu ko weddi man loolu rek laay doyee masala yoraar yi fa nga leen fekk dalal Maodo ne wala tuawidan wala tubasmilan yaa ayyuha alqaari'u nilta al amala li nga bëggoon am nga ko léegi nañ taxaw fi nga fekk gars yi ànd ak ñoom station par station ba gaa ñi ne salaatan tuarrifuna biha iya ci per bi mujj ci jawhara xanaa am na luñ cay teg de inna allah wa malaikatahu di ko tëjee yaay choisir bu la neexee bu ko jàng bi gaa yi ne salaatan tuarrifuna biha iya rek yow tàmbalil di fay daleel fa wasifa wa tàmbale téel mu foofu su dee da ngaa bokk ci ñi nga xam ne mënoo jàng tànk nit ñaa ngi mbooloo maa ngi wax day am aayut nga ànd ak ñoom ci inna allaha wa malaikatahu ji ba mu daanu su la neexee sax ànd ak ñoom ci subhaana gi du yokk yàqul dara lépp wér na bu ne walhamdulillahi rabbil alamin yow nag bul ñaan bul ànd ak ñoom ci ñaan bul wax amin ci ñaan lii moo wér nga tàmbali fa wasifa yu tàmbalee waaw fan la wasifa yu tàmbalee woon wala fatiha waaw foofu la wutee bi nekk magi tariqa bi ñoom ñëpp dëppoo ne fatiha ponk la ci wasifa loolu wutee wuñ ci waaye ñu ne nag kim doon ponk ci wasifa mooy kenn kii wasifa wala mbooloo muy wasifa ubbi ba mbooloo mi buñ wasifa woon te jànguñ fatiha après wasifa bi dañ koy dabaatal ponk la ci wasifa léegi nag wutee bi mooy lan yow miñ raw kiñ raw Cheikh Omar def ne fatiha nekkatul ponk ci moom moo tax kii dabe su ñëwee songu gaa yi fi mu leen fekk bu wasifa wi daanoo mën na bañ a jàng fatiha mu tàmbali ci astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum loolu la Cheikh Omar jàngale alhaaji Malik radiyallahu taala loolu la reprendre Cheikh Mouhamad ibnul Arabi as-Saihi mi ngeen di ziyaar ci Rabat moom dafa insister bi Ibnu Baba di wax ci ponk wasifa ne fatiha dafa nekk ponk bu mënta ñàkk ci wasifa waroon nañ ci di gën a insister ba àgg ci njàngalem ne même masbuq ki ñu raw ci wasifa buy fay wasifa bu gaa yi ñi daanelee salaatan tuarifuna biha iya balaa commencé istighfar na jàng yaxu fatiha ba mu daanu mu doog a sóobu ci istighfar ñaari yëpp wér na bu ci sa wasila bi jàpp ko ma demam bu istighfar bi daanoo ndem ci salatu fatiha nga leen fekkoon per yéen la rawee woon rek yooyu ngay def matal nga su dee ne da ngaa waxoon inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ak subhaana bi doo ko répété war yow peru salatu fatiha bi mujj bi mu daanoo rek sa wasifa mat na booy ñaanal booy jug dem jugal doxi sa soxla su dee àndew ko woon ak gaa yi nag nga wax ko inna allaha wa malaikatahu ak subhaana bi su dee ci xëy la nga leen fekkoon noonu léegi-léegi nag ñenn ñi fi ñu amee problème boo fekkee gaa yi ci jawhara par exemple jawhara bi xaaj na yow nga fekk leen fa même donte benn lañ la rawee dafa am ñoo xam dañuy def seen xel bu gaa yi daanee jawhara bu mujj bi bala maa dem ci istighfar bi damaa war a profité mottali per yi ma dese ci jawhara ba pare doo ko dem fële dafa xelu waaye déedéet du règle ni mu la rawee rek kon nooy def daleel ci istighfar ba wàcc anam gii ma wax nii
mooy anam gi waa tariqa bi jàngale mu siiw lool moom ngay fekk ci téere tariqa bi ba am ci téere tariqa bi ñu dàq fay wasifa wala dabe wasifa ci geneen anam budut anam gi mu am nag lu raar ci masalaay tariqa bi gaa yi jiitu la ci wasifa bi nga ñëw xam ne gaa yi daane nañ istighfar dugg nañ salaatu faati ba sori nañ ci nga beru fële gaawal sa làmmeñ jàng istighfar ci lim bi jàng salaatu faati ba agsi ci per bi gaa yi agsi doog a dugg ci géew bi ànd ak gaa yi lii mën na nekk masala bi raar na nag waaye xam na ca tariqa bi ma wax leen fu mu nekk damay bañ nag bu ma ko baamtawu yàgg rek gaa yi jàpp ne dama leen wax def leen ko def leen li ma njëkk a wax moo gën a wér waaye ma ne lii jàngale nañ ko ca tariqa bi kaa bu ngeen gisee ku koy def wala bu la ci sa sëriñ joxee ndigal pour nga def ko xam nga li ngeen xam mooy ku ñu raw ci wasifa fi mu fekk gaa yi lay dal ànd ak ñoom bu gaa yi paree mu fay liñ ko ma ne am na leneen luñ jàngale ca tariqa bi mooy nga beru fële li la gaa yi jiitoo nga lijjanti ko gaawal salaam nañ jàng ko ba mu xàgg nga ba nga xam ne agsi nga fi gaa yi toll moo xam fu ñu mën a toll nga doog a dugg ci géew bi ànd ak ñoom ci wasifa bi buñ paree amul looy fayaat ma ne lii néew na lu ngeen ko dégg de xanaa waaye mu ngi ci téere tariqa bi nag li tax nag mu nekk ci téere tariqa bi pare te bëriwul lu ngeen dégg jàngalekat yi di ko jàngale moo leen di xamal ne lu njëkk laa gën bu dul sa kilifa dale cee jox ndigal li ma njëkk a wax moom kenn du laajte ban téere la nekk mu ngi ci téere yëpp lu mujj li kay mat a wax fu mu nekk ñi Cheikh Tidiane jox tariqa yëpp kenn doxalu ko ci ba mu des kenn muy Cheikh Mouhamad al Hafid suñ sëriñ ñun waa Afrique de l'Ouest dafa am risaala bu mu bind ñu tuddee ko ar risaala at tichitiya yàlla dogal na ba risaala bi di pareek sax wala boog balaa mu koy yónnee ñam ko doon yónnee faatu na xalifaam di bëddi moo mottali risaala bi mais ca lam jot a bind ca risaala at tichiti ku def yi gëstu ci tariqa bi mën nga ko am mais ku ko amul boo amee téere bu tudd jayshul kafil ibnu mbooja mu mag ma moo ko bind bokkut ak mu ndaw mi moo bind taarixu alaaji Abdoulaye Niass waaye mu mag ma moo bind al jayshul kafil al jayshul kafil soo ko jàngee indi toxal na fa risaala at tichitiya bi kaamiliha masala ya fa ñëw yëpp toxal na ko fa la Cheikh Mouhamad al Hafiz wax ki koy laaj ne ko suñ la rawee ci wasifa ñaari anam mën na nekk nga dal fa nga leen fekk ànd ak ñoom buñ paree nga fay mën na nekk it nga xaw a beru gaawal sa làmmiñ jooxe liñ la rawee door a dugg ci géew bi ànd ak ñoom buñ paree amul fay ndax lañ la rawee oon dab nga leen yow li la xamal ne masala mi wér na Cheikh Mouhamad al Hafid xalifaab Cheikh Tidiane la waaw nga dégg na ne kon masala boobu silsila xaafiziya ñoo koy doxal waaye man nag li tax ma tee ci affaire bi xam-xam la boo gisee man léeg-léeg du ma bëgg sax di dugg ci affaire yu silsila bii damay bañ ñu jël silsila yi xeexee ko man dama gis alaaji Malick ma xam ne xam naa ban silsila la jàpp am na silsila yëpp nag waaye ban la ci doxal ma ne xam naa ko mais tere ut mu saxal yeneen masala yoo xam ne yeneen silsila ko doxal masala mii ma leen di wax nii Maodo jàngale na ko mu ngi ci ifhaamul munkiril jaani fa la wax ne ku ñu jiitu ci wasifa wax la ngeen xamoon mooy lam jàngale woon ci faakiha ba pare ne waaye nekk na ci risaala at tichitiya looloo ma tax a wuti risaala tichitiya waxi Maodo jooju ak honnête ne nekk na ci risaala tichitiya ku ñu raw man ngaa def nii ba mu ko jàngalee ba pare ma dem lire risaala tichitiya billahi wallahi taala alaaji Malik soppi ut ci baat wala xaraf nam nekkee fee rek la ko naquloo indi ko teg waaye léegi nag xaar leen kon léegi man cosaanu masala bi moo réeroon ñu bëri ci yeneen silsile yi tariqa bi am na ñoo xam ne déggoon nañ ñuy wax masala bi waaye xamuñu woon sanad bi fan la léegi nag sanad bi leer na kon mu ngi ci Mouhamadul Hafiz bu dee ci réew mi ba bul sonn alaaji Malik yaxal na ko mu ngi ci ifham léegi Ibnul Arabi as-Saa'ihi ci Bughya ba muy wax ci ku ñu raw ci wasifa jàngale niñ ko xamee ba pare daf ne am na ñu ma dégg nag ñu ngi def nangam mu ne man de gisuma sanadu loolu mooy wax bi ci fan la jógee ci xalifaay cheikh yi mu ne waaye même buñ gisoon sanad bi tashwish bi ci nekk c'est-à-dire jaxase gi ci nekk compliqué bi mu compliqué war naa tax rek buntu boobu buñ ko ubbi moom loolu la wax la mu wax soo demee ci Mahamad Fathan mooy bul wax Muhammad waxal Muhammad ibnu Abdul Wahid an-Nadifi moo taalif al yaqutatu al farida mag ñi bu ñu la jàngaloon ibnu Baba ba pare moom lañ lay jàngal charxu ko ci charxu bu tudd ad durratu al xarida sa charxa ba mu accee ci masala bi la naqulu li borom buug ya wax ne gis naa borom buug ya wax na ne am na ñuy def neneen mooy ni ma wax nii mu ne waaye loolu donta am na sanad ak amul sanad loolu beneen affaire la mais même buñ toppoon ba xam ne am na sanad daal jaxasoo gi ak compliqué gi mu compliqué
dana tax daal loolu ñàkk ko def moo gën def la lee gën léegi xaaral xam nga ñooñ dañoo neutre Ahmed Sukayri ji moom daf ko dàq moom téere bi ñuy tuddee durratu taaj ji wisar la mag ñi ci tariqa bi am nañ ko daan nañ ko teel a jàng ci fiqhu tariqa bi sëriñu Ahmed Sukayri ji bi ko sax tariqa bi Abdul Karim Binnis moo ko taalif durratu taaj dañ koo nadm mu nekk idaatu daaj idaatu daaj bokkut ak idaatu dujunna idaatu dujunna ci tawxid lay jàngale al ashari idaatu daaji moo nadmu durratu taaji Ahmed Sukayri ju ñëw sharxa woy woowu tuddee ko nuuru siraaji fi sharxi idaati daaji da koo njëkk a sharxu bu gën a rëy muy kawkabul wahaaj bi ngeen dégg mag ñi daan tudd résumé waat ko ci nuuru siraaj référence yi ma la jox yëpp nag muy durra bi cosaan bi idaa bi ñu wëy ak sharaxa yi ci Sukayri ju def yëpp boo demee yaxal na ne ki ñu jiitu ci wadifa anam gi ma njëkk a wax la mën a def kanta gaawal sa làmmiñ pour jàng li la gars yi rawee on door a dugg ci géew bi mu ne falaa kon déggagum ngeen ñett ñi ci neutre ndax tashwish bi ci am ñi ko dàq définitivement ak ñi ko saxal ma dégg ne ñi ko dàq dañoo jotut lële Alaaji Malik jot jëlee ko ci risaala at-Tishitiya buñ dajalee ñett yi yëpp lu ñuy jàpp kon lu gën mooy lan mooy fi nga fekk gars yi nga ànd ak ñoom buñ paree nga fay waaye leneen la ca des nag baax na ku ci am digal def ko sëñ Abdou Salaam Guèye radiyallahu taala anhu de xam ngeen ko doomam sëñ Ousmane laa laaj mu ne ma sama bàyyi de li ma fekkee yëpp suñ ko rawee ci wadifa buñ daanee day fay waaye ci biir ay njabootam am na ci koo xam ne sëriñ bi da koo jox ndigal ndax bu defee ay naafile yi muy def gannaaw julli timis balaa pare gars yi tàmbali nañ moom sëriñ bi da koo jox ndigal muy jëfandikoo masala boobu sëñ Omar Gueye la tudd ba tey boo demoon jàkkaay sëñ Abdou Salaam buy wasifa da lay jaaxal moom bu xasee ba toog ci malaan bi fi gars yi toll ngay gis mu téye li gars yi di bu per yi matee sax moom mooy signalé ne mat na bu ñuy pare wasifa bi kii ñaan buy ñaan moom jug na mottali ay naafilaam xam nga kon lee lay doxal moo tax ma ne ku ci sa kilifa jox ndigal nga jëfee ko waaye lëlee gën a siiw gën a wér ci njàngalem tarixa moo gën a wóor it moo gën a daw ak jaxasoo waaw yow mi ñu yar nag ba nga mën a régler lii wala ba nga mën ko wala léeg-léeg sax ci cas yi nga xam ne gars yi jiitu nañ la mais bareegut lool ci yu mel noonu du garaaw soo gisee sax mu ubbi lii man dama def ne daayira bi daara la daara nag booy jàngale bul wax genn wet rek ba xam ngeen Alaaji Malik silsila Cheikh Omar ci la mujj ak silsila yu am yëpp moom la doxal te Cheikh Omar gars yi wax ne fa nga fekk gars yi jokkal buñ paree nga fay Cheikh Omar foofu la nekk waaye honnêteug Maodo tax na ba mu jàngalee lii leneen lañ jàngale feneen andi na ko ndax xam na ne Cheikh Omar silsila Cheikh Mahamadul Ghali la doxal waaye aslom silsila Cheikh Mahamadul Hafid la loolu yëpp ci Cheikh la dellu kon masala mu sax ci tariqa bi ak silsila bu mu mën a saxee ku ko jëfandikoo sa jaan wàcc na soo buggee mucc nag yow taalibe bi fa la Maodo di waxee ne bu wutee amee ci gaa yi tariqa bi ci masala seetal kilo sóob yow lim tànn nga tànn loolu wasalaamaaleykum wa rahmatullah léegi waaw koo xam ne dafa dabe ci wasifa dafa dabe ci wasifa waaw te fekk am na ngantal jàpp ah xam nga boo eggee ci jawaratul kamal daf ko war a wat waaw waaw léegi nag ndax moom fi mu ne fañ la war a fayee fay muñ ba gaañi pare wala dafay dégg ngeen li mu laaj de kii dabe wasifa ba pare te fekk moom farataam tiim la waaw xam nga mënta jàng jawhara waaw moom dina am ay problème mooy bu gaa yi àggee ci jawhara moom nu muy def waaw bu ñuy sooboo ci jawhara moom farataam salaatul fatihi day dóor 20 salaatul fatihi téere tariqa bi nee nañ bu ragalee ne bu toogee ci biir xalqa bi géew bi jàng gi gaa yi jàng jawhara mën na ko jaxase ba salaatul fatihi du ko mën a jàng normal may nañ ko mu jug dem beru fële jublu xibla nag jàng 20 peru salaatul fatihi yi muy remplacé 12 peru jawhara yi bu pare toog xaar mbooloo mi bu ñuy ñaan mu ànd ak ñoom wax amin wala bu ñu ko ñaanloo mu ñaan waaye sañuta ànd ak mbooloo mi di jàng jawhara léegi nag bu dee kuñ raw la oon beneen mbir day amaat mooy moom bi gaa yi accès ci jawhara day dóor salaatul fatihi te xam ngeen ne dóoru 20 salaatul fatihi la plupart mooy gën a gaaw a pare dóor 12 peru jawharatul kamal yi léegi bu dóoree 12 peru jawharatul kamal yi ba pare mu dese ko moom mu fay lañ ko rawee oon ci wadifa wa ndax sañ na bi mu paree salaatul fatihim rek mu commencé ca istighfar ba wala ca fatiha ba pour fay liñ ko rawee oon ci wadifa kay sañ na ko gis naa nag ci tariqa bi ku ne mbooloo mi dañ koy tënk
ba daane jawhara mu doog a fay waaye déedéet moom ca farataam lañ ko tënkoon te farataam salaatul fatihi la ba salaatul fatihi bi daanoo rek moom fa la farataam pare léegi nag li ci des mënta toog di seetaan ndax wirdo wi jokkale ko comme jokkale julli comme fawru leneen ci njàpp ci nangam noonu la nekkee farat tartib bi daal tartibul ada farata lañ kon du def tekk di xaar gars yi te sañu ta jàng jawhara ànd ak ñoom kon kay li bu wér mooy day dem mu jàng lañ ko rawee oon fay ko olis muy xaar gars yi di daane seen i jawharatul kamal lii moo wér lii mooy tasxiixul masala bi wasalaamaaleykum imam kenn nga jégal ñu de tey de daara ji moom